أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar baax di leen ndokkeel ci màggal gi di ñaan sunu boroom itam mboolem jaamu yàlla yi ñu ci def sunu boroom boole ko jullit ñëpp sotti ci àdduna sépp xéewal sotti ci jàmm ak salaam. ñu ñaan baax a baax sunu boroom defal ñu tawfeex defal leen ko defal ko mboolem jullit. kon ñu ñëw ci sunu dars juróomeel bi ci téere Alfiya ibnu Malik. tey nag ñu ñëw ci binaaul xuruuf wa alaamatul binaa. ibnu Malik wax ne wa kullu xarfin bépp araf mustaxiqun aji yeyoo la lil binaa i ñel binaa. ibnu Malik dafa wax ne araf yépp dañ leen binaa. lu tax? ndax araf yi ñoom seeni maanaa dafay doy sëkk ci lafzu bi ci boo xamee ne tàbbi na ci jumla bi. boo àndeek jumla rek maanaa bi day feeñ, kon su boobaa jërut ñu koy i'raab. waaye nag lu ñuy i'raab moom faw aajowoo i'raab ngir ñu mën a tegtaloo maanaam. comme lu mel ni ki boo ne woon maa ajmala zaydan faw ñu i'raab ko ngir ne zaydan mansuub la wane ne dafay saxal rafetuk sayid. wala nga ne maa ajmala zaydun rafaa ko mu wane ne dafay dàq na jamaalu zayd. wala nga ne zaydin muy laajte ne ndax zayd dafa rafet wala rafetul. kon loolu ci i'raab faaw ñu def ko. wala i'raab asar la, ab jeexintal la boo xam ne day am ci mujjantalu baat bi. wal aslu liy cosaan nag fil mabni ca lañu binaa an yu sakkanaa ba dee fi ko sukkuun. lay cosaan ci binaa nag mooy ñu sukkuun ko. kon cosaanal binaa moom mooy a sukkuun. nga ne waaw ndax ci sukkuun rek la ñuy binaa? loolu ab laaj la. ibnu Malik ne la déedéet, wa minhu bokk na ca soo fatxin lu ñu binaa ci fata. nga ne wa soo kasrin ak lu ñu binaa ci kasra. waaye nag wa dammin ak lu ñu binaa ci damm. nga ne ko comme lu mel nan mu ne la bala ma laa jox misaal danaa la leeral ne alaamaatul binaa mi ngi ñëw. ndax uruf yi laa la tuddal am na yuñ ci binaa ci sukun, am na yuñ ci binaa ci fatxa, am na yuñ ci binaa ci kasra, am na yuñ ci binaa ci damma. naka noonu itam asmaa yi kon ci laa lay jox misaal nga ñëw. nga ne ko fi'al yi nag mu ne la fi'al yi moom romboon naa ko, jërut ma ci ñëwaat. ka ay na lu mel ni ismu istifham dañ ko binaa ci fatha ak kayfa. am si sarfu samaan la dañ koy binaa ci kasra. xaytu sarfu makaan la dañ ko binaa ci damma. nga ne waaw lu ñu binaa ci sukkun nag? nga ne wa saakinu aji sukkun nag kam mooy lu mel ni ki kam. kon cosaanal binaa mooy sukkun, waaye nag sukkun rek du la ñuy binaa, waaye danañ binaa ci fatha, danañ binaa ci kasra, waaye danañ binaa ci damma. misaal mi nag ci asmaa yi la ko indil. foofu nag mën nañoo daal di dugg kon lii cosaan ci binaa mooy xala sukun. lu tax? dafa gën a woyof, moo tax sukun day dugg ci ñetti anam yépp. lisim lu mel ni ki kam, fi'al lu mel ni ki qum, xaraf lu mel ni ki haal. waaye kon dañu ñëw ci màndargay binaa yi ci lisim. fi'al dañ koy tëb, ñëwoon nañ ci. waaye xaraf lisim dañ ko binaa ci sukun, comme lu mel ni ki kam gi ñu indi woon léegi. dañ ko lu mel ni ki man, lu mel ni ki ma ak lu mel ni ki mahma. lisim dañ ko binaa ci kasra, lu mel ni ki haulaay ak lépp loo xam ne dañ ñëw ci wasnu faali, comme lu mel ni ki xataami ak lu mel ni ki azami ak lu mel ni ki nawaari ak lu mel ni ki amsi ak yu mel ne moom yépp dañ leen binaa alal kasri. lisim itam dañ ko binaa ci damma, lu mel ni ki qablu ak baadu isa xusifa al mudaaf ilayhi wa nuwiya thubuutu maanaahu duna lafdihi kama fi qawlihi taala lillahi al amru min qablu wa min baadu. foofu dañ koy binaa ci damma
soo xamee ne qablu ak baadu xasaf nañ seen mudaaf ilayhi ndax buñ ko xasafut dañ koy arab mooy lu mel ni min ba'di salika ak min qabli salika kon qablu ak baadu xasaf seen mudaaf ilayhi moo tax ñu binaa ko xaytu itam indi woon na ko moom it dañ koy binaa ci damma waaye itam lisim itam am na yuñ ci binaa ci fatxa comme ni mu ñëwee ci ahdaadul murakkaba min ahada asar ata tisata asar maa dasnay asar lu mel ni ki isnay asar ak isnatay asar su booba moom kenn du leen binaa waaye dañ leen i'raab seen jusul awal fa inal jus athani minhuma yu'rabu yubna ala al-fathi bu dee jus athani bi moom dañ koy binaa ci fatxa waaye seeni jusul awal dañ koy i'raabul musanna nga ne waaw alaamatul binaa fil fi'li kooku moom ñëwoon nañ ci xam naa ñu romb jàll rek mooy fi'lu maadi dañ ko binaa ci fatha damm ak sukun fi'lu amr dañ ko binaa ci sukun binaa ko ci hasfu fa'ila binaa ko ci hasfu nun fi'lu maadi dañ ko binaa ci sukun isa tasala bihi nun niswa waaye dinañ ko binaa itam ci fatha isa tasala bihi nunu tawkid nag moo xam mubashir la saqila wala xafifa bu fekkee nag nun gi xayru mubashir la su boobaa mu daal dañ ko i'rab comme nañ ko rombe woon bu dee xalaamaatul binaa fil xarf dañ ko binaa ci sukun comme lu mel ni ki hal ak min waaye nag sukun gi itam na nga xam ne léeg-léeg xaraka gi ñu fatxa ko ngir bi sababi taxallus min iltiqaa'i saakinayni comme lu mel ni xarajtu min al bayti loolu dañ ko binaa ci fatxa waaye nag lu tax binaa wuñ ko ci sukun boo ne woon min al bayti iltiqaa'u saakinayn doon am loolu tax ñu ragal loolu ñu fatxa ko waaye araf yi am na yoo xam ne dañu binaa ci fatxa comme lu mel ni que inna wa axawaatuha inna anna wa ka anna layta laxal la laakin na yooyu yëpp dañ leen binaa ci fatxa waaye itam araf yi am na yoo xam ne dañ leen binaa ci kasra comme lu mel ni ki laamu taxlil naxu xarajtu li asraba laam googu laamu taxlil la dañ koy binaa ci kasra wala laamul amru comme lu mel ni ki li yaqra kullu taalibin darsahu laam googu laamul amru la kooku itam dañ koy binaa ci kasra loolu itam léeg-léeg kasra gi danañ ko def ngir lan ragal iltiqaaءu saakinayn ay bi sababi taxallus min iltiqaa'i saakinayn comme lu mel ni ki ibxas anil kitaab ani googu nga xam ne dañ ko kasra li ko waral mooy ragal iltiqaaءu saakinayn ndax boo ne an alkitaab iltiqaaءu saakinayn day am waaye itam xaraf dañ ko binaa ci damma comme lu mel ni ki munzu gi nga xam ne xarfu jar la kooku dañ koy binaa ci damma te xarfu jar la kooku mooy kon binaaul xuruuf ala alaamaatul binaa wala alaamaatu binaa il xuruuf waaye ñu duggaale ci rek jëmmi binaa yi ñuy binaa ak seeni alaamaat ñu leeralaale ko ci biir mooy kon binaa yi daal dañuy binaa ci sukun danañ binaa ci fatxa danañ binaa ci kasra waaye danañ binaa ci damma lisim ak fi'al ak xaraf ak seeni alaamaatul binaa yi yëpp kon loolu moo doon dars bi nga xam ne moo aju woon ci juróomeelu dars bi ci alfiya ibnu malik ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen gërëm salaamaaleykum